ngeen dem toog def seen émission su émission bi jeexee ngeen ànd yéen ñaar couple dem def dépistage bu fekkee ne nag dafa fekk ngeen am sida di traité wu yaa xayri mulaati mais bu fekkee ne xamoo sa bopp dara dem leen hôpital ngeen def dépistage lii la Sénégalais yi wax kenn xulowut saaga ndey yàkkamtee xeex la kenn jiiñu la dara man de jiiñu ma la ko wala kenn jiiñu la fi te yaa ngi doo ko takk jabar nouveau marié nga comprendre nga sa jabar xelam du dal day jaaxle parce que buñ tuddee animateur moom sa jabar dafa jàpp ne benn animateur moo am ci Sénégal muy DJ Kheucha jëkkëram ndax jabar noonu la mel jabar day jàpp ne benn animateur moo am muy DJ Kheucha léegi yow soo toogee ne teg di taal sa live di xuloo di saaga sa jabar day gën a jaaxle xel mi day gën a teey danaan waaw kii mais luy problème bi justifié wul di excusé wu mais luy problème bi dem leen daal ngeen def dépistage yéen nañ ci tudd waaw animateur nañ tudd géwél communicateur ñoom nañ tudd waaw fecckat yeeg taasukat yi ñoom ñëpp nañ dem waykat yi ak doomu waykat bi ñoom ñëpp nañ dem def dépistage ak Viviane Ndour yéen seen kili gi rek Vivi waaw ñoom ñëpp nañ dem def dépistage sénégalais yi xam mën a cadrer jàngoro bi ba du law yenn law yi parce que buñ xamul nombre bi mu duñ ko mën a canaliser loolu rek moo tax ñuy wax ak yéen dañ leen di ñaan ci njekk rek comme yéen nañ tudd amul ngeen jàpp ci parce que buñ ñu tuddoon ñun di leen xam nan la ñuy organiser ñun comprendre nga gérer ko mais yéen nañ tudd waaw yéen nañ tudd waaw da ngeen di dem nag loolu mooy dëgg waaw yaa tooñ sa bopp kenn tooñu la góor nga góor daa war a góore di def yëfu góor gis nga góor dafa war a góore waaw waaw gis nga yii yëpp ci góor xam nga góor dafa war a góore yaa tooñ sa bopp de ñun defuñu la dara waaw yëpp yow la animateur nga doo animatrice animateur nga tu n'es pas une animatrice yow DJ Kheucha voilà ci li ma yaakaar xawma ban tournée la tuddee yow it ndax gis nañ fi Pape Cheikh Diallo ñu tuddee ko Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo mu dàq Ahmadou bi teggi Tidiane bi indi Pape dem ba France jëlee fa Pape teg ko ci te dëkk Sénégal yow nag xawma foo jëlee tamit DJ Kheucha moo ñu jaaxal waaw animateurs yi daal yéen moom jug leen seen bopp Sénégal nga moom xam naa ne artiste moom ku mu doxaanati moom dana bañ xale yu jigéen Sénégal ni ma leen xamee ni ñu reewee am fulla ci côté boobu fayda noo xam naa ne moom ku nu doxaanati noo nga bañ artiste moom bongomaan yii ak taasukat yi moytu leen man maay wax ak yéen bongomaan yi fecckat yi waykat yi artistes yi maanaam showbiz bi barke Seydina Mohamed ku ci bëgg sa doom buñ ko jege buñ ko laal amuñu njëriñ wàllu ko feebar na ñuy def tudd doom sax mënuñu ko duñ ko am billahi xale bu jigéen buñ fi ëmbal bu demee ba wasit ñu war ko tudd ñi ngi xool tur bi ñoom kan nan ko war a tuddee pour mu jox leen xar kan nan war a may njëkkee pour mu indi valise yoruñu booy yi showbiz bi yoruñu ay ndawtal rek na ni yaakaar xam nga ba Sénégal di baax jigéen moo doon laaj ndawtal di ndawtal moroomu jigéenam déedéet artistes yi dañ leen di ndawtal ñoom ñëpp ku ci xewle ndawtal nga xalaat ndawtal nga yaakaar lii moo tax ndawtal mënut a jógee Sénégal parce que même bu jigéen ñi bàyyi woon da nga ay góor ñoo ciy teg seen tànk ne duñu bàyyi ndawtal du dem dañu bëgg ndawtal ñoom ñëpp dama xam li may wax amuñu njëriñ
jamono jii moom ah xale yi jigéen ñi xam naa leen de xale yi jigéen Sénégal am nañ fulla am nañ personnel te réew nan loolu moom xam naa ko ci waaw artiste moom bu yeboo ngeen noppalu waaw xanaa xale bu jigéen bu dof mais xale bu jigéen bu yeewu di nga génn ak animateur ak li nga dégg wala ngay génn ak géwél communicateur waxuma tiktoker de géwél communicateur laa wax ah wala ay chroniqueur wala journaliste non boobu yaa ngi ci erreur parce que wóorul kenn xamul affaire bi kan moo ko yor ci ñoom pile face la man duma ko def duma pile face ba ma nekkee gone laa ko bàyyi laa bàyyi pile face carte duma ko def parce que booy perte doo ko tey wóorul feebar bi ñu ko am ñëpp buñ sañoon duñ ko am wóorul bu leen laal bu leen jege waaw booy leen côté artistes yi ku ci am faru tëggkat ba ci mbëru làmb yi sax bàyyil maay wax ak yéen waaw sinon di nga am lu la metti sa àdduna de di ngeen am lu leen metti man maay wax ak yéen waaw parce que dañ leen a tudd ñu ngi ci liste bi 650 association loolu day caaxaan 650 association ci góor jigéen ak lesbienne ci Sénégal gii 650 sénégalais yi bu yokkuwut 650 ba pare ñu jàpp 26 ba pare di seet 150 personnes c'est trop dafa bari jàpp nañ 14 plus 12 du 26 26 la 12 plus 26 12 plus 14 26 la 26 góor jigéen ca kaso ba yàlla alhamdulilah rabbil alamin maa ngi sant yàlla ba lii fekkuma ca kaso ba ndax lii moom àttanu ma ko mënuma ko tëddaale kaso lii ay góor jigéen yu am sida ca kaso ba nga xam te ne boo feebaree yow garabu douleur lañ lay jox ak feebar bu la mën di dal garabu douleur moo fa am ñu indi ay góor jigéen pur et sang ñu ne dañoo sida sëñ bi loolu nag sa waay jeel ba mën naa yëngatu de jeel bi mën na yëngatu à tout moment parce que lii c'est trop te li ci gën a garaaw mooy man dama ko dund moo tax nekk fa ak ay góor jigéen mais yow boo leen di romb sax man su ma leen rombee ñu toog noonu damay am lu ma metti xamal ndax ma am lu ma metti damay xam ne góor jigéen bii man nii ma toogee di xool xale yi jigéen yi bu nu rombee